ñoo ngi sant borom bi tabaraka wa taala ci rafetal gi nga xam ne def na ko jëme ci nun nit rawatina nun jullit ndax kenn xamul rafetam ci ñun fu mu tàmbalee ak fu mu yem waaye bokk na ca mboolem lu mu bind nit a ci gën a rafet te qad xalaqna al-insaana fi ahsani taqwiim lu mu bind rek nit a ci gën a rafet muy buur boo xam ne mboolem liñ mënta ñàkk moom rek ka ñu ko mën a jox ñuy seede ne moom rek mooy buur bu yooy wa jaamu di seede ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam li mu jox ndigal yim ñu digal ci lu ñu war a def ak lu ñu digal ci lu ñu war a bàyyi mbokk yi nan bokk bàyyi xel suñu borom tabaraka wa taala ci ragal ko nag nekkut ne dañuy fér-fér yi ak a tiit ak a tëb ak a daw wala ñuy mel noo xam ne boo ñu xoolee sax yërëm ñu ngir di ko ragal lu ragal yàlla mi ngi ci looy bëgg a def nga xam lu ci yàlla wax bu dee ak jaamu la nga def ko nam ko diglee te yonent bi jàngalee ko de boo ko wuuteeg na ko yonent bi jàngalee jaamu nga du wér bu dee looy bàyyi it nanga ko teg ci day luñ war a baax nga bañ a dox ci sa bakkan bañ a dox ci bakkanu keneen boroom xam-xam ba neewoon na waykat wa bul topp mukk sa bakkan bul toppalit kenn bakkan yii yaari yëf day taxaboon luy taxaboon mëtu la def doy di dëgg sax mooy bàyyi fi sa bakkan di toppal nit bakkanam ndax moom day neex ca moom naqari ci yow tey ëllëg sa bakkan sax boo ko toppee da nga xam ne tey moom neex na buñ la dee duma ëllëg it li muy bon moo tax di topp ba neexu keneen mbokk yi borom baa ngi wax ak ñun ci ñetti aaya alquran yoo xam ne ni alquran di firee moroom ja day tënk fii mooy bëbëstal dem fële faram-fànce ko léeg-léeg mu faram-fànce fee mu gudd mu tënk ko fi barab léeg-léeg mu nekk lu lënt lu naqaree xam mu leeral ko fi barab bu ñuy jàng fatiha dañuy dem ba yàgg ñu ne ko ihdina siraatal mustaqim yow yàlla ku bëgg a mucc faaw mu tege ci siraatul mustaqim ku tegewul ci siraatul mustaqim sa dundu àddina day karaj bu àllaaxira raw ko ndax bu àddina day jeex lu metti metti boo dee noppalu ci àddina lan fay fekk bu fekkee lu baax la da nga fàtte ne mas ngaa sonn waaye bu baaxut loo mas a nekk ci bànneex da nga fàtte ne mas nga caa nekk kon siraatul mustaqim boobu ñuy ñaan ci fatiha ku ne ci nun lum néew néew dana ko jàng fukki yoon ak juróom-ñaar ci bis bi ndax julli yi ñuy julli suba tisbaar takkusaan timis gee day fukki rakka ak juróom-ñaar te rakka bu ne danga ca jàng fatiha danga ca wax ihdina siraatal mustaqim loolee ñuy ñaan nag jamono bu nekk borom bi tabaraka wa taala dafay waxaat nañu waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu daf ñoo tontu ne loolee ngeen di ñaan ñëw leen ma wax leen mooy mooy leen bu ne woon jàpp leen jàpp la tudd waaye mooy buñ la ko waxee mooy boo bàyyee dee boo doon dugg ci ab teen ñu jox la ak bar ak buum wala dara mu am jafe-jafe ñu la ngoyal kala ne ngoyal lam la wax boo ko deful ca teen ba ngay des bu doon dangaa ne ci garab bëgg a daanu mbaa mu am nu mu demee ñu ne la ngoyal da nga xam ne boo ngoyut
ci suuf nga jëm waatasimu bi hablillahi yàlla buumam gi nga xam ne moom la ñu sànni nga xam ne buñ ci kataboo daanu dem ca moom ci jàmm buum googu mooy diine ji mooy téereb yàlla bi nga xam ne yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam moo ko saraa bañ dégg ko ci ay hadis jëfe ko ci ay cëram ba ñépp xam ne man lii mu digle manees na koo jëf te jëfe na ko lu muy tere mu tere ko ne bu ko kenn laal loolee mooy siraatul mustaqim yàlla ne dellu leen ci téere yi mu wax leen siraatul mustaqim bi ngeen di ñaan mooy jafandu leen ci buum gi wala tafarraqu waxuñu kee jàpp fee kee jàpp nee na yéen ñëpp na ngeen bokk fu ngeen jàpp kon bu ñu wuute yàlla daf noo tere nu wuute kii jaar fee kee jaar fee kenn ku nekk jàpp ne yaa ni ci dëgg kenn ku nekk jàpp ne bu dee ci kër nga nekk wala ci tarixa nga nekk wala ci association wala ci dëkk cim réew jàpp nga ne àjjana pour yow kese la mbaa sax jàpp nga ne mbaax moom pour yow kese la néewul feneen àjjana ba ko yàlla bindeeg léegi ci suñu maam Aadama ba tey génération bu ne jaar na fi alxuraan nekk lañu lu fi jaar lu nekk ku baax ku ne jaar na fi mbooloo mu baax mu ne jaar na fi mbooloo mu yiwee di mu ban mu nekk jaar na fi alxuraan di ñu nekk li seen jaar-jaar yooyu waaye nee nañu nag suñu borom nee nañu bi ma leen waxee ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu waxaat nañu ci benn aaya ne wa man ya'tasim billahi yàlla mii ku ci jafandu ci buumam gi faqad hudiya ila siratil mustaqim siratul mustaqim ba ngeen doon ñaan nee na yéen a nga ca kawam kon ñun tàqalikoo gi ñu yàlla tere nan xool ñun fuñ ci toll nan xool fuñ ci toll ab sénégalais ku gën a dangereux la ci bindee fi booba tuut ndax nit ku mel nen nga xam ne fu ma ko fekk lu mu yàgg-yàgg mooy diw mi yombut nuyu la accolade la ree la accolade la ci wet yépp ngeen tàqalikoo juróomi minute mu wax lu mën a yàq sa àddina mbaa lu yàq sa der mbaa ñu wax ko ci yow te du la ko miimal daaniki koy jëflanteel ku nekk nan lay def ba jariñu sa yow sa jariñu yoonam ñëw ci donte jariñoom gi dalay lor loolu kooku sax a tane ki nga xam ne maanaam noo mel rek neexu ko te boo ko ne woon lu ma la def wala ñu ne ko waaw diw lu mu la def mënta wax mukk loo ko def waaye bokk na ci nag suñu jafe-jafe ma wax ko te dund jafe-jafe sénégalais mooy wàllu kuréel wàllu mbooloo wàllu tariqa suñu tariqa yi lu fi ne ci lu baax moo ko fi def mag ñi fi nekkoon tàmbaleel ci ba fi lislaam di door a dugg la fi tàmbalee organisé wu ñu naan tariqa la ca tàmbalee ba fi mu toll téere yoo fi gis ñu bind ko mag ñooñee ñoo ko bind ba fi alquran duggee ñoo ko jàng xalima wuti wuñ pilim ca tubaab ba dañoo dem ca xat ga wala mbañ fala ga yett ca ak xalima lawbe ba jël garab ga moo xam yiir ga la wala wén ga la mu yettal leen ci ay àlluwa ñu jël àlluwa ji diw ci gerte wala ñu diw ci ràkkal ju tooy bam naan ko ba nga xam ne naan na ba màndi ñu bàq ko waxtu ba mu xóot fu tooy suul ko fa juróomi fan mbaa fukki fan génne ko raxas ko ba mu set diw ci cox ba boo sëppee ci daaji boo rëddee du seey boo raxasee mu set ñoo ko def seen effort yi bopp ànd ak amuñu luñ lekk amuñu luñ naan da ngay jàng alxuraan ba mokkal ko benn yoon ngay mas a teg sa bët ab kaamil wala sax amu fi sëñ bee ko am te ci dënn bi la nekk téere yi fi ñëw yëpp ñu saraa ko jàngal ko nit ñi
teen yi ñoo ko gas gor àll bi fépp doon ay dëkk lépp lu baax ñoo ko fi def kenn ku ci nag nekk ak may bi yàlla gam ko may ak capacité ba mu def la mu war a def ak la mu mën a def nu wëlbatiku nag jël leen ñooñu ñun ñu def leen bëri làmb ñun di leen supporter te fa jaaroon suñu yoon nekku ci ki gën a mën a contester ci diine mooy ki ferul ijji su ma ñëwoon ne nii xabdu ñu ne saa de ci gaa yi la bokk moom sama taalibe bi xëpp nañ ci suuf ndax am na ñeneen ñu jàpp ne ñoo ko moom moo ne lu wér la de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahadis yu wér a ci ñëw ne daana jullee nii wala nii la daan jullee la am ñu wax am ñu ne daana jullee itam sadlu boo demee ci madhabu imam Malik boo demee ci téere bu am solo boobee ñuy wax alhablul matin te mayaara sarxu ko moom dañ ne dañ caa sib wax bismillah ci njëlbéenu fatiha ak teg say loxo fii dañ koo war a landal waaye dañ ne da koo sib fi mu ne sib mooy lan borom ngir mi bu ne man de nangam gënaluma wala nangam de leerut ci man wala mu maandu ca loola ñuy bokk ca ngir ma yëpp dañ ko fay bàyyi am na meneen ngir moo xam ne borom moom gis na ne aayut wala dañ ko war a def loolu mu ay détails yoo xam ne xadis yi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu di ko sarxu wuute gañ cay wuute ciy déggiin ndax ka nekk ca Bagdad ak ka nekk ca Suuriya ca Syrie ak ka nga xam ne ma nga ca Afrique ak ka nga xam ne ma nga ca Makka ke nekk ca Misra ñuy ay borom xam-xam di ay savant ahadis yi ñëw ci làkku arab niñ koy traduire déggee ko noonu xamee ko noonu buñ demoon ba toog ñoom ci benn jataay seen déggin ku ci ne bu waxee day xaw a wuute wala day wuute tuutee cay wuute la ci ëpp dañuy ànd te wuute ga ay détails la yoo xam ne bokkul ci du ci tawxiid du ci fiq bu dëgër du ci ay farataaki sunna lii ñuy wax xabdu bu la benn waay ne woon yow sa taalibe bi ndax yow da ngay xabdu wala benn waay ne la yow salafi yi nga ndax da ngay sadlu te du salafi yi doo ngay sadlu ahlu sunna yi maam tariqa yi sax ñu ngi koy def Cheikh Ibrahima Niass da ko daan def Serigne Hadi Touré da ko daan def ba léegi seen waaka dañ koy def te ci madhabu Maalik lañ sa tënk waaye am nañ fuñ dellu am nañ fuñ ko teg ndax ay boromi xam-xam lañ madhabu imam Malik alxadratul malikiya atiwaawu ne ci lañ tënku waaye dañuy wax bismillahi rahmaani rahim bu ñuy julli dañ koy tàmbalee te madhabu imam Malik ñu ci bari dañ koo sib dañ ne waree su koo def Cheikhul Khadim radiallahu anhu bi mu demee gànnaar diggante azbala ak basmala mag naar gànnaar yi waxtaan nañ ci wax yu xóot téere yaa ngi fi waaye suñu yoon newul ci jàng duñ jàng ñi dul jàng ñoo gën a mën a xool ku lislaamam rafet wala ku taalibeem baax mbaa ku taalibeem baaxul borom xam-xam ñi mu wut loolu mbaa boog dafa fanati mbokk yi diine ji cere la juñ defar ba mu noppi sim lekk moo ñu ci dese buñ ko dee xëccoo mbaa ñu ciy xëpp suuf nag nun ñoo ci lor waaye tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu ya'malun ña ko defoon dem nañ reeri nañ fayu ji nañ nun ñi fi def buñ jaaree seenu yoon